dimanche liggéey du am dimanche damay nettoyer via bi ba mu set kenn du ma yab waaw man bëgguma kenn ku ma dur baaraamu tuuma naan ma africain yi ñooy saltel fii ak ñooy tilimal fële tubaab bi dañoo yabaate waaye yow di nga mës a filmer rek ma soppale ku jommal la bëgg nga filmer yow it gis nga samay bagage maa ngi nii teg nank gisuma kenn ku ne ñaata man nag temps yi dafa mel ni seesu xale laa jël manit lii mbaa jàmm lay doon fii daal dama koy nettoyer ba mu set dimanche wax dëgg fa yàlla bëgguma kenn ku ma yab tubaab yi dëkk ci kaw dañoo yabaate tem ñu ne africain yi ñooy saltel fii yaa bi ñooy saltel fii moo tax bu ma liggéeyee ba dimanche maag sama papa ju baax ji ñoo dend fii moom it jingiri la fii lay jaayee ci sama pegg sama bangerel baa ngi nii maa ko gën a tekki tuuti nag ndax man am naa bangerel moom ci suuf lay lal ba léegi xanaa ngeen boole ko ci ñaanal ko moom itam mu bokk ci ñi lal ci kaw waaye ba tey baax na fu ci waay nekk daal di fa gañe sa teraanga respecté ko bañ ku la yab amul africain amul nit ku weex boo liggéeyee ba dimanche nga nettoyé defar ba mu rafet waaw sama papa ngi nii ma présenté leen ko ku baax la yenn saa yi mu sàcc ma ay dàll nag waaye ba tey baax na lépp rek ci liggéey bi la bokk di sant ñëpp di gërëm ñëpp tey dimanche yàlla de waxul kenn dara moo tax bu ma demee ba mu yàgg rek damay tourné waat waaw serve quelque cosa semiji Turquie Hollande fu waay xelaat rek dama fay jëlee ay bagage yu rafet toppal noonu may ma yàlla waxul kenn dara soo xeebul li ngay def rek di nga ci am dara incha allah na gaa yi ñaan rek mën naa am dinaa dem ba indi fi oto beneen yoon ci kàttanu suñu borom xëccal ma kareel gi italien yi nga xam ne rey la defuñ ko ne dara la dañuy soxor prego serve quelque cosa yow soose nga yow wala wolof nattal dàll yi xoolal yi xeetu dàll yow nattal rek dinañ juboo ci kàttanu suñu borom loolu du problème nattal li ngeen di nay seen alal ji du ngeen ci lekk du ngeen ci naan may ma dem non prego man yow Besef man taluma waxtaan bi tey may ma ba sama journée dugg ba pare may ma noonu rek yow ñëwal nii yaatal ay naan café ki ataaya man yooyu yëpp ngay wax taluma ko tey xaaral journée bi dugg suba ba léegi dara duggagul waaye yàlla baax na ci kàttanu suñu borom ñëw leen prego xaaral ma gaare fii xool ba xam ndax dina sotti wala déet cey yàlla journée tey bi tamit gisaguma ko de gisaguma sama bopp de